asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di siyaare di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. noonu lañ koy ñaanale Serigne Saliou Lo ñu fi nekkal Serigne Mor Hafsa Lo yàlla sama borom yàggal ko fi te mu ànd ko wér. di siyaare bu baax tey ñaanal Serigne Mouhamadou Lo moom sëñ Mor Hafsa Lo nekk fee ca campement yàlla na ko isa borom yàggal ak soxna Xadi Lo ci njaareem ak mboolem njaboot gi ñëpp bàyyiwuñ ci kenn. ñu jël si waat tey rek ci tomb yi nga xamante ni ñu ngi koy indi fan yi ñu weesu ngeen ci ànd ak seen bokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général. lépp yi mu nekk ci waajtaayu màggalu sëriñ Mor Hafsa Lo fële ci njaareem mooy doon le 23 novembre. comme bi ñu indi tey nag muy minal xaq gi nga xamante ni Serigne Touba bindoon na ko ca Ceyeen Jolof wala boobu génne woon na ko ca Ceyeen Jolof te waxoon ni ku ko gis texe nga texe koo xamante ni ak texe bi nekkul ci ginnaaw parce que boobu ku ne xam na ni sëriñ bi Serigne Mor Hafsa Lo la ko jox. wax na ni 1907 la Serigne Touba génne xasida bi ca Ceyeen Jolof woo Maam Cerno ba mu dikk mu ne ko xasida gii de daa bokkoon ci sérité yi ma leen indaale ci tukki bi dañu képp ku sa bët tege texe nga texe goo xamante ni ak texe di nekkul ci ginnaawam waaye defaru nga defaru goo xamante ni ak yàqu nekkul ci ginnaawam. dañ dama bëgg nga xoolal ma ci fere yi ku am fulla am fayda amul lef maanaam am kàttan koo xamante ni dana ko mën a yóbbu wan ko nit ñi indiwaat ko te dara ci sikk. bi waxee loolu Maam Cerno ne ko loolu de Mor Hafsa Lo dana ko mën na ko akasa wóor na ma ci Maam Cerno woo sëñ Mor Hafsa bu ndikkee sëñ Tuubaa jëlaat xasida bi jox ko sëñ Mor Hafsa Lo ne ko daa bokkoon ci sérité yi nga xamante ni dama koy indaale ci tukki bi daal ni képp ku ci teg sa bët képp ku ci teg sa bët texe nga texe goo xamante ni texe di nekkul ci ginnaawam waaye defaru goo xamante ni ak yàqu nekkul ci ginnaawam. dañ dama bëgg nag nga war ko fere yi ñun ñëpp ñu gis ko nga indilaatal ma ko fii te dara du ci sikk. sëñ Mor Hafsa Lo ñu jugee foofu dafa dem woo mbooloo ma fa nekkul ñëpp ñu dajee mu juróom-ñetti nit yu am kàddu ñi leen dama bëgg bu ma yëkkatee xasida bi bu ma yëkkatee kayit bii ngeen dugg ci biir mbooloo bi di wax ca kaw naan leen ku baax ki nee na kayit wee ku ci teg sa bët texe nga texe goo xamante ni ak texe di nekkul ci ginnaaw defaru nga defaru goo xamante ni ñàkk defaru nekkul ci ginnaaw ak yàqu nekkul ci ginnaaw defaru nga defaru goo xam ne doo yàqu faaw ñu leen dee wax loolu. daal di jël bantu tiiñ xar ko képp ci xasida bi ñooñu daal di dugg ci biir mbooloo bi juróom-ñett nit ñooñu mu yëkkati xasida bi ñooñu nekk ci biir nit ñi di wax loolu naan leen ku baax ki nee na kayit wële ku ci teg sa bët texe nga texe goo xamante ni ak texe di nekkul ci ginnaawam defaru nga defaru goo xamante ni ak yàqu nekkul ci ginnaawam. nee na mbooloo bi yëpp di ko xool sëñ Mor Hafsa Lo yor bantu tiiñ képp ci xar ko képp ci xasida bi di nekk ci biir nit ñi di ko wan naan leen di wër ba mu leer ko ni ñëpp xool nañ ko mu indiwaat ko ci sëñ Tuubaa daal ni ko sëñ bi ko ñëpp gis nañ ko mu ne ko waaye ñëpp gis nañ ko sëriñ bi ni ko akasa Momar yow de di nga ko mën a sàmm loolu ak sëñ Tuubaa ni ko akasa Momar yow de di nga ko mën a sàmm ni ko sañ ngaa jël sa moromu su gor sañ ngaa jël sa moromu su gor liggéeyloo ko téeméeri at ba téeméeri at yi mat soo génnee kay xasida gi wan ko deseetoo ko benn àq maanaam amatul benn àq bu mu lay topp loolu Sëñ Tuubaa wax daal di xasida gi jox ko bu boo joxee Maam Cerno borom Daaru Muxti daañu ne sëñ Mor Hafsa Lo dama bëgg nga jox ma xasida gi ma sotti ko ndax dama ko bëgg am sëñ Mor Hafsa Lo ni ko ci ab sart daal di ko sart bi mooy xasida gi ngay njëkk bind di ko xool di ko sottee ci mbindum Sëñ Tuubaa mi danga ma koy jox man Mor Hafsa
léegi nag nga doog a jëlaat xasida gi nga bind yow sottiwaat ko sa mbindum bopp moo xam ne moomee moom la maanaam lu mujjee bind moom la yóbbu maam Thierno daal di nangu maam Thierno nag xasida gi njëkk bind di ko xoolee ci mbindum Sëñ Tuubaa bi boobu Sëñ Mor Asta ko maanaam bi mu bindee boobu nag Sëñ Mor Asta daa jël mbindum Sëñ Tuubaa yi téye maam Thierno jëlaat bind li mu bindoon di ci xoolaat di bind li mu bindee ba noppi daal di jël comme njëkkoon a bind jox ko Sëñ Mor Asta Lo nga xamante ni Sëñ Mor Asta Lo dafa jël xasida gi Sëñ Tuubaa bi ak xasida bi nga xam gi Sëñ Tuubaa génne woon ak bi nga xam bi nga xam ne moom la maam Thierno njëkk a sotti ci mbir moom lépp mu ko yóbbu loolu di ab cër boo xam ne cër bu kawe xasida googu doomam bi ñuy wax Serigne Moustapha Lo moom moo ko yoroon ginnaaw bi Sëñ Mor Asta jigéen moom la suñu doon defal tawfeex xasida gi nekk tàbbi ci ay loxoom ba fi may waxee yow mu ngi ci ak njabootam Serigne Cheikh Lo mi ko fi nekkal yàlla sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak mboolem njabootu Sëñ Moustapha Lo gépp xasida gi ma nga fële ca Ndam Busra képp koo xam ne bëgg na ko gis bu demee foofee dana fa fekk ñaari xasida yëpp bi Sëñ Tuubaa bind ak maam Thierno bind insha allahu taala kon tey lii lañu indiwoon ci diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Mor Asta Lo ci lenn ci jagle yi nga xamante ne am na ko ci Sëñ Mor Asta am na ko Sëñ Tuubaa kon beneen yoon danañ ñëw indi beneen tomb waxtaane ko suñu kéemtalaay kàttan kon xam naa ne ñu taxaw ni fii seen mbokkum taalibe Cheikh Abdou Lo général moom Sëriñ Mor Asta Lo wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf